aussi à Eumeu Sène. kontaan nañ ci yow bu baax a baax macha allah kontaan nañ ci moom mbokk yi dañuy dem ci dañuy yëngal tuuti mais balaa ñoo yëngal damaa gis waa Gandiaye da ngeen a tax ay morceaux yu ñuul de xam ban mbër leen ko jox. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi. waaleykum salaam. papa ñu ngi lay ziar di la bëggee bu baax di la ñaanal gudd fan ak wër di ko ñaanal mbooloo mi yëpp waaye di lancer benn message rek tey dañoo am naqar bu rëy Gandiaye suñu papa suñu lépp suñu kilifa suñu buuru dëkk di buur Gandiaye moo wàññeeku ñu ko moo taxoon ñu takk morceau yu ñuul yi nii di jaale waa Gandiaye yëpp di ko jaale képp koo xamante ne yaa ngi Gandiaye rek ñu ngi la koy jaale ak képp koo xamante ne yaa ngi buur doon buur ñu ngi la koy jaale grand bi loolu moo tax ñu takk lii nii tey mu nekk loo xamante ne nii contrat bu ñu jël ba pare la mais su ko doonutoon Gandiaye la ñuy fekk heure bii parce que ñëw nga fa ñu ànd fa man ak yow bi ñuy def émission man ak yow ak sam papa muy ku baax di koo xamante ne nii tey mun naa ne bibliothèque moo brûlé Gandiaye dañoo ne tubaab daane quand un vieillard mort c'est une bibliothèque qui brûle tey bibliothèque moo brûlé Gandiaye di ko jaale waa Gandiaye yëpp di ko jaale ñëpp di nuyu nag sama grand frère du Ndiaye Rose bu nekk ba sa France di surtout du Ndiaye Rose maa ngi koy bëggee moo ma solal nii jërëjëf macha allah kontaan nañ ci yow bu baax a baax Mbaye ak Loum ak Momo Ngom bégal leen ñu tuuti ñu dem allo njombo ras miñero Mbaye jedo sawando fatelange gawla jino kor xoje njombo ras miñero Mbaye kele sawando fatelange kele sawando njombo ras miñero Mbaye jedo sawando fatelange gawla jino kor xoje njombo ras miñero Mbaye kele sawando fatelange gawlo jino kor xoje njombo ras miñero Mbaye jedo sawando fatelange gawla jino kor xoje njombo ras miñero Mbaye kele sawando fatelange gawlo jino kor xoje njombo ras miñero Mbaye jedo sawando fatelange gawla jino kor xoje njombo ras miñero Mbaye kele sawando fatelange gawlo jino kor xoje njombo ras miñero Mbaye jedo sawando fatelange gawla jino kor xoje njombo ras miñero Mbaye kele sawando fatelange gawlo jino kor xoje la ilaha illallah dal benga jaga madina sogonya kamanure la ilaha illallah dal benga jaga madina sogonya kamanure la ilaha illallah dal benga jaga madina sogonya kamanure la ilaha illallah dal benga jaga madina sogonya kamanure revim gelem ginyaveje porque llegó mamá me llega sarva baba kare la ilaha illallah songonya kamanure refinge lenginya veje gaida porque llegó mamá me llega sarva baba kare refinge lenginya veje gaida porque llegó mamá me llega sarva baba kare marja majina lamre daya kajore adaga hani urfadene ele pinya veje gaida borke jego mamame jaga sar baba bakare omar jama jina gae nani ga lamre daya kajore adaga hani urfadene omar jama jina gae gai ga lamre daya kajore adaga hani urfadene omar jama jina nani galam le laya ngajore adaga ni urfadene marja majina gae nani galam le laya ngajore adaga ni urfadene marja majina gae nani galam le laya ngajore adaga ni urfadene marja majina gae nani galam le laya ngajore
yor bi mama de gora ma khate ada time gima ade jefode yor bi mama bira ma khate ada time gima ade jefode yor bi mama de gora ma khate ada time gima ade jefode yor bi mama bira ma khate ada time gima ade jefode yor bi mama de gora ma khate ada time gima ade jefode yor bi mama bira ma khate ada time gima ade jefode la ki gorjolo jaga no gorjoy marke gumay golno ata benyuke la ki gorjolo jaga no gorjo marke gumay golno ata benyuke la ki gorjolo jaga no gorjoy marke gumay golno ata benyuke la ki gorjolo jaga no gorjo marke gumay golno ata benyuke amoli de jerga jiye fule korno bate lama adole danwe ga teri biano Babolide jerke jiye fule korno bate lama dole danwe ga teri biano korno bate lama dole danwe bicho sana karbu mogima bil desera hal galaye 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 yo dole jara nero jara ginake me ano dige yo dole jara nero jara ginake me ano dige yo dole jara nero jara inake me ano